maaleykum communauté wolof maa ngi ziare ñëpp ku ci ne sa tur ak sa sant man la Issa Baldé jotoon naa def benn présentation sànq di doon expliquer naka la ñuy soumettre suñu candidature bu dee dañoo am suñu compte te ñu bëggoon changer email bi parce que email bi ñu yoroon baaxatul doxatul naka la ñu koy changer expliqué woon nañ ko ci vidéo bi jàll. Expliqué woon nañ tamit ci vidéo bi jàll naka la ñuy changer tur profil bi suñu OOS pour bu dee dañoo yor une deuxième compte que ñu bëgg ko attribuer suñu benn membre ci suñu famille te que tur bu nekk ci compte boobu tur ki nga xamante ne moom compte bi te soumettre woon na candidature am ba pare turam moo ci ne moo bëgg jagleel compte boobu keneen naka lay def pour changer turam def ci turu kii mu bëgg a jox compte bi boobu tamit vidéo bi jàll wane na naka lañ koy defee mais vidéo bi c'est spécialement naka la ñuy soumettre suñu candidature vidéo bi loolooy doon objectif am on va faire ça ensemble dañ koy def ngeen gis naka la ñuy soumettre candidature bi léegi nag bu ñu xoolee fii nii da ngay gis ni H dafa préciser que pour nga soumettre sa candidature yow ku ci ne benn tur nga mën a am benn compte nga mën a am nga possibilité it tamit changer sa adresse email loolu jotoon na ko wax léegi nag bon dañuy xool problème bi mooy bu ñu xasee ba ñëw soumettre suñu candidature parce que ñaari proposition la joxe beneen bi mooy ku ci ne benn compte nga mën a am waaye tamit am nga possibilité changer sa adresse email waaye aussi dolliwul nit mën na am possibilité changer profil am mais loolu de toute façon on verra après suite bi lu muy joxe léegi bu ñu ñëwee cliquer sur soumettre votre candidature bu ñu ko bësee daf ñuy renvoyer ci plateforme bu nga xamante ne foofu la ñu war a soumettre suñu candidature bu ñu xoolee des nañu ñeenti fan pour que ñu clôturer candidature bi ñu war a soumettre léegi nag ki nga xamante ne moom bëgguma changer turam bëgguma changer santam moom compte bi kon donc moom soxlawul may dem profil di changer turam damay dem cliquer directement ci lien bi bu dee dama bëgg a changer modifier adresse email bi tamit sànq wanoon naa naka lañ koy defee fii ngay cocher rek nga mën a changer adresse email bi bu loolu jàllee première question bi dafay préciser ci par rapport ak taille réseau bi nga xamante ne nit ki mu nga bii am compte ci OOS bi est-ce que moom ñaata membre la yor ci biir équipe am dafay dem ba di préciser nombre bi joxe ay intervalle de nombre léegi nag fii maanaam ñaata membre actif nga yor bu ñuy wax nag actif mooy ki nga xamante ne dafa tàmm di saa bu message au news ñëwee dafay dem di xool message au news am bi ki nga xamante saa bu joxe enquête bi ñu war a def su boobaa dafay dem def enquête bi ki nga xamante ne saa bu mise à jour national saa bu mise à jour mondiale bu amee en direct moom dafay dem assister kooku la ñuy wax léegi nag bu dee yow sa biir compte membre yi nga fa yor ñoom dañuy def loolu yëpp ma wax nii su boobaa yow bu dee yow ñoom dañ koy def bu dee ñu ngi toll ci entre benn ba 10 su boobaa nga choisir fii bu dee ñoom ëpp nañ 10 ñu ngi ci 11 ba 50 nga choisir fii ainsi de suite mais bu dee yow da nga xam ni yow sa biir compte yow amoo benn équipe amoo kenn su boobaa nga choisir 0 looloo gën a wóor choisir 0 loo gën a wóor léegi bu dee nag parce que dañoo wax enquête bi buñ koy def nañu honnête nañu dëggu ci li muy def ñu bañ a def ci enquête bi li nga xamante ne doonu lu dëggu wala ñu tontu li nga xamante ne doonu lu am loolu tamit da ci am solo léegi nag man compte bi ma yor doon na compte bu actif am na presque 18 membres kon donc man bu may choisir damay choisir option 1 ba 50 bu ñu paree ma ñëw ñu ne deuxième question bi potentiel de croissance combien de nouvelles personnes pouvez-vous réellement inviter avec lesquelles vous connectez au cours des 60 prochains jours maanaam fii dafa expliquer potentiel de croissance bi nga xamante ne yow bés bu ñu la yóbbee ci plateforme bu bees bi est-ce que am nga possibilité fii at 60 jours invité ay nit diggante invité ay nit ci biir plateforme bi léegi nag ma joxe ay intervalle ñaata nit ci fii at 60 jours bés bu plateforme bi ubbee fii at 60 jours ñaata nit nga mën a invité ci Victoire avec H
diggante 1 ba 10 nga mën a invité wala diggante 11 ba 50 wala diggante 50 ba 50 wala yow mënoo invité kenn bu dee leer na it tamit mënoo invité kenn nga honnête nga bés man mënumaa invité kenn nga choisir 0 waaye nag man yaakaar naa ni fii ak 60 jours war naa mën a invité 11 ba 50 membres man loolu laa mën kon donc man damay choisir 11 ba 50 waaw parce que war naa mën a am capacité boobu léegi bu ñu demee ci investissement en temps réel léegi nag fii mu ne combien d'heures ciblez-vous par semaine concentrez vos événements au sein de formation léegi fii dafa expliquer troisième question bi da doon expliquer man investissement en temps maanaam ñun lan la ñu mën a investir suñu temps pour mun ko jagleel plateforme Victoire avec H pour que ñu mën a suivre événement yu fay am pour que ñu mën a suivre séance de formation yu war a am ci plateforme Victoire avec H ñun ci semaine bi ñaata waxtu la ñu mën a jagleel formation pour mën a suivre formation yooyu la mu joxe ay waxtu moins de 2 heures de temps wala 2 heures de temps ba 5 heures de temps mën nañ ko jagleel par semaine ci plateforme Victoire avec H pour jàng wala pour suivre ay événement léegi nag man nag yaakaar naa ni diggante 6 heures ba 10 heures mën naa ko jagleel plateforme bii di Victoire avec H pour que ma mën a suivre ay formation comme ni ma waree pour que ma mën a nekk nit bu compétitif ci domaine internet bi bés bu ñu demee si suñu entreprise bu bees bi parce que jaral na ma ko kon donc man damay choisir entre 6 heures ba 10 heures bu dee yow nag yow 2 heures de temps rek nga ko mën a jagleel ci semaine nga choisir ku si ne yaa xool lu la arrangé nga def ko léegi ñu delluwaat ci quatrième question bi moom dafay wax activité de leadership à quelle fréquence êtes-vous actuellement en contact avec votre réseau existante léegi nag fii dafay préciser ñun ñii nekkoon yoroon suñu OS bu dee dañoo yor équipe ñun la gën a concerné bu dee dañoo yor équipe suñu biir équipe est-ce que ñun ñu ngi déggante ak ñoom rarement maanaam ñu ngi déggante ak ñoom rarement maanaam lu ëpp mois wala ndax ñu ngi déggante ak ñoom occasionnellement ñi nga xamante ñu ngi suñu biir équipe wala ñu ngi déggante ak ñoom hebdomadairement wala ndax ñu ngi déggante ak ñoom très souvent maanaam plusieurs fois par semaine maanaam lu bëri yoon ci par semaine ñu ngi déggante ak ñoom léegi nag ku nekkee yow da nga yor équipe yow la gën a concerné mais bu nekkee nag yow amoo équipe fii nii question yi dafa mel ni pour réponse yi c'est obligatoire su ma juumul kon donc yow lu gën ki nga xamante ne amul équipe yow looy def mooy da ngay choisir rarement parce que amoo benn équipe donc yow lii presque concerné wala de trop waaye nag bu dee yow da nga yor équipe ki yor équipe moom mooy xool en fonction des fréquences yi ñu énuméré nii ci ñeenti réponse yi ban moo méngoot compte am par rapport ak client yu ma yor ci biir écosystème am man nag sama compte ñu fa ne damay déggante ak ñoom fréquemment kon donc man damay ñëw ci troisième option bi léegi bu ñu jógee ci loolu cinquième question bi dafay wax ci pays de résidence maanaam ban pays la ñu dëkk kii moom compte bi ban pays la dëkk ban réew la dëkk man nag ki moom compte bi Sénégal njaay bii la dëkk kon donc damay cliquer ci barre recherche bi ma dem wër Sénégal waaw Sénégal fii la ne ma bës Sénégal su boobaa mu enregistré wu sixième question bi dafay wax par rapport au rayonnement et influence mondiale mooy maanaam outre votre pays de résidence à toute disposition actuellement ok fii nii dafay laaj ndax yow à part sa réew est-ce que am na beneen réew bi nga xamante ne yow foofu am nga fa ay clients yu bëri maanaam tey jii nii man maa ngi Sénégal njaay waaye Espagne peut-être am naa fa ay ñaar wala ñett wala juróom wala 100 clients yi nga xamante ne ñu ngi sama biir OS question bi tamit kan la concerné mais ki nga xamante ne dafa am équipe ci biir compte am léegi ku amul équipe nag man fii lu may conseillé mooy bu dee Sénégal njaay nga dëkk choisiral Sénégal rek te nga bàyyi noonu waaw parce que mën nañ xayma ni peut-être bu entreprise bi lancé premier client bu ngay njëkk am mun nga ko lijjantee biir Sénégal njaay ñu supposé woo ko noonu comme que question yi c'est obligatoire il faut que ñu tontu ko kon donc yow mi nga xamante amoo équipe bu dee Sénégal nga dëkk nga bës Sénégal bu dee Mauritanie nga dëkk nga bës Mauritanie moo gën a wóor bu dee ki nga xamante dafa am équipe day xayma équipe am
bu dee ñu ëpp ci équipe am Mauritanie la ñu dëkk su boobaa fii moom Mauritanie lay choisir bu dee ci équipe am ñu ëpp Sénégal la ñu dëkk su boobaa day choisir Sénégal. Man nag fii yor naa ay clients ci un peu partout ci peut-être ci sous-région bi wala ci yeneen réew yi mais man le plus souvent damay ñu si gën a bëri Sénégal njaa leen nekk kon man Sénégal lay choisir ma wàccaat ba si suuf ma choisir Sénégal. Léegi 7e question bi dafay wax par rapport adopter une aptitude de recette waaw léegi fii nii dafa joxe benn intervalle question 6 bi 7 bi dafa joxe benn intervalle maanaam intervalle bi dafay wax ni intervalle bi dafay wax ni êtes-vous prêt à prendre départ ou à reconstruire et à faire vos preuves maanaam fii nii dafay laaj est-ce que ñun pare nañ pour jël départ bu bees yeesalaat lu bees li nga xamante ne est-ce que ñun pare nañ pour yeesalaat ko ak est-ce que pare nañ pour jël ay preuves et à faire de nouveaux preuves maanaam est-ce que pare nañ pour prouver wu maanaam ci entreprise bu bees bi est-ce que pare nañ pour prouver wu léegi nag fii nii dafa joxe échelle de 1 à 10 léegi yow mi di nit ki nag yow yaay choisir di échelle de 1 à 10 est-ce que yow pare nga pour jël nouveau départ bu dee yow nag da nga pare par moitié nga choisir 5 bu dee yow da nga pare en moitié nga choisir 5 bu dee yow nag pare woo dara nga choisir bu gën a néew rek bu dee nag yow pare nga waaye sa pare dafa xaw a des tuuti xool tamit booy choisir rek mais bu dee yow pare nga 100% pour dem plateforme bu bees bi pour lépp luñ fa war a am wala luñ fa war a def wala lu nga war a def pour que sa entreprise mën a développé wu kon donc booy choisir échelle 10 parce que moom mooy échelle bu gën a mag fi ne ni yow pare nga pour jël départ bu bees waaye tamit pour def ay preuve ci entreprise bu bees bi man jël naa 10 léegi code de conduite fii nii nag dafay joxe benn code de conduite bi nga xamante ne comprenez-vous accepter naan fii dafay laaj nañu jéem a respecter code de conduite bi est-ce que pare nañ pour respecter ko at pare nañ pour bañ a violer parce que pare nañ tamit pour bañ a violer parce que toute violation bu ñu mënti def ci biir plateforme bu bees bi dafay entraîner une perte de qualification maanaam dafay entraîner nga ñàkk sa compte léegi nag fii joxe na ay code de conduite yi nga xamante ne dafa ne engagez-vous dans la croissance personnelle et collaborative et constitutive léegi nag il faut que ñun tamit ñu comprendre que plateforme bu bees bi ñun ñëpp dañuy demandoon ensemble jàppalante wante ensemble pour que ñun ñëpp ñu mën a réussir ensemble waaw loolu dafay doon am solo il faut que tamit ñu honnête ci lu ñuy def te ñu nekk am aptitude bu positive loolu da ci doon lu am solo il faut que ñu nekk ay nit yi nga xamante ne dañuy ubbeeku dañuy nangoo ubbeeku ci wàllum utum xam-xam loolu tamit da ciy doon lu baax a baax ak tamit ci utum ay idées yu bees yu lay mën a jëmale yow mii sa entreprise ca kanam parce que ku ci nekk ci plateforme bu bees bi sa propre entreprise nga yor te il faut que ñu jàppalante ñu soutenirante pour que ñu mën a au moins def ay résultats yu am solo waaye yooyu yëpp ci kaw nangoo def formation yi nga xamante ne dañ ñu ko nar a proposer ci biir plateforme bu bees bile. neen nag il faut que ñun ñuy jéem a respecté wante suñu biir parce que da ciy doon lu am solo ñuy jàppalante ci vision bii nga xamante ne moom la ñu bokk ak ci objectif yi nga xamante ne Victoire avec H moom moo tax ñu bokk ko léegi il faut que tamit ñu protéger suñu plateforme bii di Victoire avec H ak suñu entreprise bii nar a ñëw pour que ñu éviter toute conduite bi nga xamante ne dina mën a indi ay jafe-jafe wala ay gàllankoor wala réputation bu bon ci communauté bi nga xamante ne moom la ñu bokk te di Victoire avec H bu dee nag li ma wax nii yëpp nangu nga ko ci question 8 bi su boobaa da ngay ñëw ba fii je suis d'accord ñu ñëw ci question 9 bi votre engagement fii nag dafay laaj engagement bi nga am veuillez nous indiquer comment vous pouvez contribuer au succès fii nii nag dafa laaj naka nga mën a contribuer ci avancement wu Victoire avec H mu laaj est-ce que yow mérité nga place ci Victoire avec H bu dee c'est le cas nga coché ci réponse yi joxe na ay réponse mais ci réponse yi yow yaay choisir réponse yu gën a méngóo ci sa personnalité su boobaa nga choisir question yooyu la
te question yi 3 nga am possibilité pour choisir question 9 bi 3 nga am possibilité pour choisir par rapport ak réponse yi. léegi nag fii nag intégrité et fiabilité, la confiance et les ciments de toute force de vent sans la croissance évolue à l'échec. Effectivement intégrité et fiabilité, confiance moom mooy daanaka lépp luy moom mooy lépp daal ci relation entre benn nit ak moroomam wala ci entre benn nit ak mbooloo. loolu dafa doon lu am solo. bu dee yow moom nga yaakaar ni moo gën a dal sa xel nga coché foofu optimisme et aptitude contagieuse optimisme léegi fii tamit dafay wax aptitude bu positive maanaam nga am aptitude bu positive nga optimisme waaye tamit nga am énergie bu positive dafay encourager ñeneen ñi tamit ñu am moral bu dëgër waaye tamit dafay attirer ay nit yu bees ci biir plateforme bi ñu ne. est-ce que yow am nga capacité boobu résilience et adaptation maanaam résilience changement réversible, les dirigeants doivent rebondir et s'adapter maanaam tey jii nii booy dem ci entreprise bu bees lu ne nga fay fekk mën nga faa fekk ay jafe-jafe ay gàllankoor wala marché bu doxul. léegi yow est-ce que yow mii nga xamante ne yow am compétence ak capacité bi nga xamante ne yow marché bi ak nu mu mënti mel yow mën nga créer mën nga créer stratégie yi nga xamante ne mën nga adapté wu ci marché boobule. automotivation la confiance avec lii nag en tout cas bëri na trop léegi ñu ñëw yow nag yow mi yaay lire bon nga choisir yi nga xamante ne dafa gën a méngoot li nga bëgg dafa gën a méngoot li nga xamante ne moom mooy tax plateforme Victoire avec H bi nga mën a mériter sa place ci foofu parce que il faut que nga am benn engagement bi nga xamante ne yaa ngi ko yor ci li nga xamante ne da nga ci bëgg a dugg. man nag fii damay choisir intégralité et fiabilité ku ci ne yow yaay lire wala nga xool ku lire ku mën a jàng mu mën laa orienter fii mën naa damay choisir motivation parce que dafa doon tamit lu am solo ci mbooloo. damay choisir tamit fu ñu bind leadership parce que le fait que ngay inspiré ñeneen ñi li may def ni rek déjà da koy wane. maa ngi inspiré ay nit di leen jàppale di leen taxaw loolu tamit dañ ko soxla ci communauté bi ñu war a dem ci Victoire avec H communauté bi dañ koy soxla loolu. ma 63 yi laa choisir keneen tamit mën na choisir leneen lépp baax na waaye nañu gën a méngoot ak vision ba as di promouvoir am solo. léegi fii 10e question bi quels sont vos rêves et objectifs personnels maanaam fii dafay laaj lan mooy suñu rêve ak suñu objectif yu personnel yu gën a important. bu ko nee bëgg na jënd kër gu bees maison jënd bu bees personnel maanaam kenn du la tënk sa temps
plus grande force maanaam yow lan nga gën a mën maanaam lan nga gën a am force lan la nga gën a mën su ma juumul daal wala peut-être noonu la koy traduire proposer tamit ay réponses choisir fii mais dafa laaj nañu choisir ñetti tontu ci tontu yi fi ne quelles sont vos plus grandes forces maanaam lan mooy sa kattan yu gën a màgg ci wàllum peut-être business wala ci wàllum peut-être yor sa entreprise bi dëggu ak ci wàllum éthique ak ci wàllum responsabilité maanaam bépp acte boo mën ci def rek nga fexe ba ak dafay wax ci nga xamante ne moom am na aptitude bi nga xamante ne bu gisee ay nit yu découragé mën na leen a yëkkatiwaat ci moment yu gën a difficile bu dee yow am nga aptitude mais ku ci nekk trois réponses nga mën a am pour cocher waaw léegi nag question yi bëri na réponse yi tamit tontu yu bëri nañ ñun ñooy xool rek ci tontu yi yan la ñu bëgg a jël ñu méngoot suñu comportement ak ci ñun li ñu xam ni mën nañ ko ñu jël loolu se remettre motivation personnelle solidité du travail prendre des initiatives et faire constamment des efforts pour réussir fii nii nag dafay wax ki nga xamante ne dafa am capacité bi nga xamante ne moom mën na def ay efforts pour réussir am na motivation personnelle maanaam moom mindset am dëgër na beneen bi dafay wax encouragement et fiabilité rester dévoué et tient ses promesses maanaam fii ki nga xamante ne dafay nangu tenir ay promesses am capacité à être coaché mais volonté de prendre fii nag dafay wax ci ki nga xamante ne dafa nangu ñu koy xamal di ko coaché di ko tette di ko wan waaye tamit ki nga xamante ne dafa am volonté pour jàng pour ut xam-xam ki nga xamante ne dafa am ki nga xamante ne dafa ubbeeku ci ay commentaires ci ay waxtaan nga xam bu dee yow da nga am compétence yooyu mën nga cliquer ci question ci réponse bi la en tout cas bëri na yow yaa xool lu méngër yow rek su boobaa nga jël ko léegi man nag damay jéem a xool yu ma dernière question bi dafay wax ci est-ce que ñun am nañ chaîne YouTube question bi nag dafa doon question bu am solo bi nga xamante ne képp ki nga xamante ne bu gisee question bi lan la war a njëkk a def mooy dem créer chaîne YouTube waaw boo gisee ñu laaj ko am na lu muy njëriñ te tamit dernier génnam bi am na lu mu jot a génnee lu ndaw ci wàllum chaîne YouTube bi bon duma ci dugg carrément parce que xaw ma détails yi yëpp mais lu gën mooy ku ci neex na nga góorgóorlu jéem a am benn chaîne YouTube xam naa peut-être incha allah semaine bii di ñëw dimanche weekend bii di ñëw dinañ commencer def ay webinaire expliquer naka la ñuy créer chaîne YouTube ñu téye ko rek waaw xool après lu muy njëriñ ëllëg mais fii nag dafay laaj ndax am nga chaîne YouTube bu dee da nga am chaîne YouTube ñaata abonné nga am ci sa chaîne YouTube fii nag compte bi nga xamante ne borom moo ko moom amul benn chaîne YouTube kon donc damay rester honnête ci li may tontu kon damay def 0 parce que amul benn chaîne YouTube bu dee nag dafa amoon chaîne YouTube ba pare am nombre d'abonnés yi nga xam ne dafa compris entre benn à 100 abonnés su boobaa mën na choisir fii bu dee da nga am chaîne YouTube bu nga xamante ne am na entre 100 ba 1000 abonnés nga bës fii mais man compte bi amul benn chaîne YouTube kon donc damay cliquer ci première réponse bi li boo paree nag nga wàcc ci suuf moom moo nekkoon dernière question bi wala nga soumettre sa candidature ma bës soumettre une candidature ma bës ma paree ma confirmer candidature bi bu paree mu ne ma d'accord sama candidature il est déjà soumis maanaam yónnee na ko ma paree soumettre naa ko moo yéeg ci kaw
bu ma yéegee ci kaw dinaa gis fi nga xamante ne daf ma firndeel ni sama candidature yóndee nañ ko moom moo nekk nii en vert. léegi lii moo nekkoon procédure bi nga xamante ne fi ngay jaar pour soumettre sa candidature. J'espère que explication yi leer na ku ci ne war nga kaa mën a defaral sa bopp. ñu ngi ñaan yàlla lu ci gën yàlla suñu borom defaral ñu ko. te képp ki nga xamante ne aussi da nga soumettre sa candidature te sa candidature retourniruñ ko bul tiit bul ragal parce que am nga possibilité keneen jox la lien wam pour que nga dugg ci plateforme bi. waaye tamit boo ci duggee yow at kooku yéen a bokk même droit lu mu fay fekk loolu nga fay fekk liñ fay am comme formation it yooyu loolu nga fay am. kon donc li ci am solo mooy naka dugg rek waaw loolu ci am solo. ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di yaakaar ni li ñu jot a jàllale nii di ngeen ko mën a jot ci jàmm te di ngeen ko mën a jëfee fekk kenn du am problème. loolu moo nekkoon initiative bi ñu ngi leen di gérer waat bu wër a wër di leen sant di leen gërëm.